musuma wat ci lamb dina wat ci combat bi barki sayidina muhammad barki sayidina muhammad barki sayidina muhammad na wat day jam du wat du wat ariel ariel barki sayidina muhammad la la guignal ci katunu yalla ak mbaxam bu la nexe ak bu la nexe par force dama lay dan so deugale sa bop dama lay dan Ele vai checar. Da dia rolou. Dede. Lambo de concentração lá lá de babaca. Só coi bare. Aplique. Vai, vai. Merci. Jalnako. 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 Ñangay bare. Dañuy bare. Ñangay bare. Ñaar papa tanu nga. Papa tanu. Na bari bare. Bare lañ koy jang ki jangul bare. Même tole ne. Ah ilah. Lamine même dole newu fi ça c'est du jamais vu Lamine même dole papa boy jinen dole newu fi dole newu fi Lamine ki ne jangi bere way même bu mene bere gisuma dole man babakar jim ki ne dem jangi bere way gisuma dole ah jim Lamine li ma gis ne ko ma way ko dane li dole amu fi c'est trop facile